lahi mahiyatu lahi moy nit ki gëm ne mu ngi and ak yalla fu mu mëna dugg so wété ya nga and ak yalla so wétaliko ya nga and ak yalla nit ki su fekkone ne gëm na ne mu ngi and ak yalla ci waxtu wu nek dina am liñuy wax ragal yalla kon dina am yitamen xamne li su mako defé dina am bakkar wala li su mako amé dina defé dina am tiyab kon nak bu fekkone ne am nañ ngëm yalla gëm ne yalla nga and ak ñu gëm ne yalla dafa téré yaq té kat li gëna doy war moy liñu yaq dañ koy soxla wat ba tax kon ndek yaq lolalé du solution yaq lolalé day gëna ñëwaat nek choono ci suñu ko té kat borom bi tabaraku taala dafa téré yaq kon mënon nañu fajé mer nenen nudul yaq bi waye nak lako jur rek moy comme ni nga ko waxé jikko ya mu ñoo yaqu entou ali sallallahu alayhi wasallam dafa xam ni né doomu adama dafa am ben suux wu nek ci mom su baxé mu bax bu boné mu bon inna fil jasadi mudgha ila saluhal jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb ala wa hiya al qalb entou bi néna amna suux wu nek ci yaramu doomu adama su baxé nit ka bax su boné nit ka bon ñu ne ko soxou lan la mu ne moy xol moy xol xol la ca nek moy manifester ba lamiñ wax xol la ca nek moy manifester ba yaram wi jëf kon doom adam bu nek dafa wara defal xolam duggal ci gëm yalla duggal ci bëgg yalla duggal ci ragal yalla génné ci kañaan génné ci yaq génné ci ngistal génné ci ndegëtal ba doom adam bi buy dox nek model bo xamné kum romb rek ñu xamné ki nit deug la nit du yaram wi rek waye nit moy jikko ja yentou bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yalla di tag tagé wu ko juddu ba jikko la ko tay kon nak ndaw ñi nañ delu ci wat jikko yi defara jikko yi fonk bay fonk yaay nak so ponkalé ba yab yaay wala yab bay kon yaay ak baye paré ci yow motax nga ponkal kon nak war nga fexé delu ci wat sa jikko ragal sa borom ragal sa ragal sa borom delu ci wat ci sa borom tabaaraku ta'ala defar wat yene yalla defar xéet bi yene yalla defar xéet bi defar seen lamb defar seen jikko defar seen comportement ndaxit liñuy gis ni dalul xel xéet bi war nañu delu ci wat ci model bi ma waxon ci khutba ba moy roy yonnati bi ali sallallahu alayhi wasallam roy ko ci yeb roy ko ci yeb roy ko ci jikko roy ko ci jëf wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.